ñun dañ koy dellu ci yàlla te yàlla mooy leeral ay mbiram ba mu leer nañ. tey bett na ma lool. am na nag ñu bañoon teeru boobu am mooy waa nguur gi dem nañu tax ba préfet Diourbel jël ab bataaxal bind ko ne benn nit warul am benn manifestation si Njaaréem xam nga loolu doy waar a ngi noonu ñu ne nag ñoom nañu def ndànk nañu tey d'abord administration bi waruñ fi nekkal ab parti nguur gi lañ fi war a nekkal ak réew mi kon nañu xool bu baax seeni li ñuy bind parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit loolu kenn du ko nangu su fekkee ne lu jaar yoon la ñun duñu jàdd yoon waaye nag loo xam ne tegul yoon duñu ko faale duñu ko respecté moo tax ba ñu ñëwee alkaati yi taxaw naan duñu dugg ñaari oto yi topp côté bi nit ñi dañ leen fël romb leen dem seen yoon te loolu mooy yoon parce que ñun tooñuñu wutuñu ay jàmm lu ñu dox waaye nag ci fula ak fayda te ñun nee nañu duñu xoxatal wax naa ko du benn du ñaar bu ñu yeboo xam ne daal bu yàlla tàkk sànni ci matt moo gën jéem koo fay wax mënoo ko fay